tey ñu dogoon biir Pàkk Lambaay rek ñëw seet si sunu mbokk yi nga xam ne ñoo fi ne jaaykatu bant yi buntu yi lal yi ak népp rek waxtaan ak ñoom xool seen jafe-jafe ak lakk yi fi xewoon jamono yi donc loolu moo waraloon sunuy tànk ci biir département bu Pikine donc ànd ak sunuy leader ñi nga xam ne moom lañ mën a àndal ak li nga xam ne ñooy tête de liste les candidats départementaux ñu ànd doxantu rek biir Pàkk Lambaay. daara yi ci Sénégal dañ leen war a traiter de la même façon que ñuy traiter école yi que ñuy traiter lycée yi bu ñuy subventionner nañu subventionner daara yi comme ni ñuy subventionner lycée comme ni ñuy subventionner école ñun loolu la ñu wax ne suñu ay député ñii bu ñu leen yóbboo assemblée loi yi la ñu bëgg ñu teg ko te bëgg nañu aussi loi bu ñu fa teg suñu ay député bu ñu dellu siwaatee si askan wi ñu mën a jàngat mën a évaluer mën a xayma ndax ñooñu ñu demoon teewali assemblée ndax loi yooyu ñu fa voté ndax askan wi gis nañ ci seen bopp bu defe nañu ñun loolu la ñu yaakaar ne ñun noonu la ñu mën a jariñee askanu Sénégal loolu nag point yu bëri la xam naa jot gi duñu may ñu développé ko mais li nga wax daara yi rek moo tax mën a leer. am nga ñun sénégalais dañoo xaw a réer mbir ci benn affaire ab jullit alxuraan moo war a njëkk ci moom te moo war a mujj ci moom ndax bu wàcceb liggéey dañ ko war a jàngal alxuraan surtout bi mu ganee jamono ñu jàngal alxuraan buy ñibbi kër dëggam dañ ko war a jàngal alxuraan kon bu nu sàggane alxuraan doon la ci ñun bu nu ko sàggane alhamdulilah yàlla na leen yàlla defal jàmm. si traitement inéquitable bi ñàkk yemale bi xam nga ñu ngi ci période Covid. gis nga ma sama masque nii affaire yi dafa commencé di jógaat bàyyi wuñ ko xel mais ba mu gënee metti pourtant gouvernement du Sénégal suñu leader da koy wax fu mu toll muy Abdourahmane Diouf gouvernement du Sénégal dañoo jóg ñu ne nañu jox subvention école yi pourtant moom de papaam ay daara la yore mais sóoraale wuñ leen te pourtant ci la ñu bokk ñun nag traitement inéquitable boobu ñun loolu la ñuy mettitlu te dañu ne suñu ay député bis bu ñu demee loolu la ñu loolu la ñu mën a teg xeex ko ñu traité ñëpp de la même façon yamale ñëpp waaw ñun loolu mooy suñu ay tànk di leen sant nag di leen gërëm. ci xam naa ne lii ma yor kes nii fa ma jëm mën naa ko faa wone te nu ma mën a defi tamitam ba ñu am njiit lu nekk ensemble di jàppale nit daara yi man dinaa ci xoy dinaa ci gont waaw moom la ñu am ay jullit lañu waaw amin waay yàlla leen saa borom defal jàmm li ngeen ci se amin yaa rabbal li ngeen ci séentu daal yàlla na ko saa borom àggale mébét mi dégg ngeen ndax lu baax la ok jërëjëf liñ bëgg rek mooy aar Sénégal liñ bëgg daal moom insha Allah bu nu ko yàlla defalee danañ fas yéene jël xeex góor jigéen yi ndonga daara yi leen bëgg insha Allah ñu toppatoo comme ni ñuy toppatoo école français yi ñu jëlee ko ndongo daara yi insha Allah liñ bëgg daal li ko ñaan yàlla daal yàlla na ko yàlla defal mu daal aar Sénégal lañ bëgg insha Allah yàlla na ko yàlla defal ca fekk ko ca tal ko ñun daal ñoo fi ne daal Cerno daal moo fi ne ak képp ko ànd ak Cerno nag ñoo fi ne insha Allah nee na tuuti daal maa ngi kontaan ci ñoom Cerno Alassane Sall ak Cerno bokkuma gaay yi kontaan Abdourahmane Diouf yéen ñëpp kontaan naa si yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm parce que xam naa ne ay jeunes ngeen te taxaw ngeen pour defar réew mi buñ demee assemblée nationale li ma bëgg mooy waaw wàllum bant beeg lépp parce que Sénégal du bant dong Sénégal dafa bëri ay pàcc te ñi si jariñu dañoo bëri sénégalais yëpp gis seen bopp ci réew mi loolu laa bëgg waaw fépp ci Sénégal rek fépp Touba ak Tivaouane ak fépp Kaolack ak Tamba ak tout ñëpp gis seen bopp ci réew mi politique boobu laa bëgg bu ñu demee assemblée ñoom ñëpp ñu doxal ko fa réew mi gis seen bopp ci réew mi parce que loolu la ñuy wër mais wëruñu ay njiit yoo xam ne nii dañuy toog pour seen njaboot rek seeni doom seen jabar kese loolu wëruñu ko waaw loolu rek wëruñu ko wax dëgg yàlla loolu daal lañ bëgg buñ àggee assemblée nationale bu leen yàlla mayee ndam li ñu jàppale ñu si loolu rek lañ soxlawuñu leen incha allah. kon baax na yaakaar naa nit ki bu lay teewal dafa war a xam yow mi muy teewal dafa war a xam li lay métti ba tax nañu ne nañ saafara teg nit ñi ñu wax ñu seen xalaat ci yëg Ndiaye bàyyi la nga dem. xam nga salaamaaleykum sama nijaay. maaleykum salaam. man mii di wax ak yow maa tëddee liste département Pikine. xam nga ki ngay fal da nga koy xam wala nga koy gis. Thierno Alassane Sall mii mooy tëddee liste national yaa ngi dégg
national mooy fépp ci Sénégal mais département Pikine man mi fa dëkk man su ma ñëwul si yéen ku may fal ñii nga gis mi yëpp département bi moo leen di fal maanaam national moo leen di fal bu ñu watee lii moo leen di fal mais ñun dañu amoon beneen côté bi ci liste yi boo ko xoolee département Pikine mi ngi ci mais amul ci bii département Pikine boobu man maa ko jiite ak soxna yëla ngay gis ak imam Diop ñii ñëpp ci lañ bokk moo tax ñu dugal suñu bopp ne dañuy dem ci askan bi saafonte ak ñoom ñu xam ñan la ñuy wateel benn bi ci topp mooy xanaa booy dem ci assemblée di nga yóbbu xelu doomu adama yi nga seqal département bi maanaam bu mu demal Pikine laa fiy toogal xanaa di nga laaj waa xalaatu waa Pikine pour yóbbu ko fa moo waral li ñu def nii dëkk bi xat na dëkk bi jafe na mais il fallait balaa tabaski bi jour tabaski dimanche la campagne bi commencé mi ngi ñuy fekk ci tabaski ñooñu nañ profité ñi nga xam ne jullee googu ñu waxtaan ak ñoom wax leen suñu programme ñu xam fan la ñu jëm ñun élection yi des na mais nag ñun dañu war a obligé ñu dugg ci terrain bi ndax boo dëkkee Pikine aussi di laaj askanu Pikine seen baat jaadu na nga dem ci ñoom ak sa tànk bis boo suñu borom defee nag ba nga nekk fa nga war a nekk yow nga wëlbatikuwaat ñëw ci ñoom ne leen nag maa ngi dem ci assemblée lan la fa yóbbu kooku ci yéen ñi lay jógee parce que département bi moo ñuy fal national du ñu fal bu ñu département bi falee ba pare nag xanaa dinañ jël xelu ñi fi nekk ci département bi yóbbu ko ci assemblée bi maanaam ñi fa nekk loolu mooy seen problème dañu wàccul ci doomu aadama yi wax ak ñoom man mii maa ngi dëkk sant yàlla bi laa dëkk jële caare kaw man jàmm gën kii jàmm gën mais ci département Pikine ni 12 communes la 12 départements 12 communes yooyu ñoo tas ñoo booloo ñoom ñëpp nekk ci benn liste xam nga juróomi député la de Pikine di am ñu koy xëccoo ci juróom-benn liste juróom-ñetti liste ñoo koy xëccoo maanaam boo rawee rek yaa jël juróom yëpp élection yi loo tax mu xaw a difficile léegi nag benn boo ko yaakaar bu gañee juróom yi moo koy faagaagal ñoom ñëpp yóbbu bu ñu sàggane nag ba ki fi ne jël li fi ne jëlaat ko feneen maanaam la ñu bëgg ci assemblée ba moom la mu bëgg mooy am parce que majorité bu ko xasee ba am maanaam loi ya muy teg dañ koy valider xeex mooy ne ci dëkk bi rek mais la muy valider mooy am ñu ne loolu bala ñu sa yegg nañ jóg wax ak askan bi